tutu seede yi am na solo. gàmm yenn maam Ndiaye Savon la aussi. oh waaw seede yi nit ñi man damaa xamul sax lu ma leen di wax. damaa xamul lu ma leen di wax parce que nit ki moom mënoo boole di jënd ba pare di gërëm. Maman Aïssa mii sama yaay la publicité yëpp moo ma koy defal su ma on fay publicité heure bi millionnaire la waaye su ma koy jox sama moom bu ma jox sekkuma kaa yow ndax sama doom nga gis nga si suba ba tey 8 heures ba léegi ñu ngi jaay gis nga nit ñi niñ lay def donc lan ngay def leneen lu dul def gën a defar sa toogaay gën a xam li ngay jënd gën a xam li nga def ci table gën a xam li ngay jaay loolu moo fi des mais dara defatu waaw loolu kese la billaay kontaan naa mais benn seede la sénégalais yi yëpp ak sénégalaises yi am si yow mooy simplicité bi tutu am dégg nga Gambien bi li mu wax léegi heure bu ma defaree soo tutu da koy jëndal xale yi fi ne yëpp ne leen dem leen séddale leen mais mooy yoon parce que nit ku nekk ku ñu ñemee dañ laa dee te fii kenn mënu fi ku ñu jàppale moo fi am àdduna bi lépp jàppalante la man mii jaar naa ci lii mën naa ne jaar naa ci bitu ko mbagg laa mën a wax parce que boo jaaree fois di liggéey ñu lay fay bëccëg 2500 bëccëg 3000 nga boole ko yóbbu say bagage di jaay toog sa néeg di jaay loolu rek daanaka bitu mbagg la da ngaa génn si mbedd mi rek donc boo gisee xale boobu tamit day defar ay affaire am daal ni mën naa ñoo jënd si yow samay xale dañ koy jënd ci mbedd mi ñëw jënd ko si moom gën koo dooleel seede li nit ñi wax nag simplicité boo simple loolu looy def booy simple looy def da ngay tolloog nit ñi tolloog ñoom ni ko pour gën leen mën a jege ndax nit ñi nii di ñëw nii man maa leen fi tax a ñëw kon su ma nekkoon sama bureau bee toog taal sama clim tamit amul sens lii mooy ndam li ñu ñëw gis la sa afonte yow kafonte yow vidéo ak yow retaan ak yow photo ak yow nga may leen cadeau ñu xam ne Tutu Asou moom ma yëkkati woon mais gis naa ko en personne waxtaan naa ak moom en personne sama xel dal na loolu day dalal xel nit da ngay gis comme te ne balaa moo dem rek jàngoroom day faju parce que xolam dafa seen dama gis ay clientes yoo xamante ne balaa ñoo jënd wala bu ñu jëndee ba pare dañuy ñëw sawet nga am loo leen di dee Tutu jaayul diwam kese mais mi ngi jël xelam ak xolam ak xalaatam di yokk yenn doomu aadama yi si mënut a ñaax day am ñoom te dañu lay soxla si diw waaye dañu lay soxla psychologiquement seen xel am na ñoo xam te ne dañu lay soxla ci ay conseil ci seen yaram ndax yow produit ngay jaay cosmétique nga xam am na ñoom te ne dañ lay soxla si seen ay conseil am te ne dañu am problème même bu dul sax ay teint ak yooyu dañu am problème psychologiquement seen xel bëgg nga dool leen Tutu man de nangam Tutu man de sama sëy nangam wala Tutu man de sama kër nangam man de defeel nii rek yàlla baax na te sa xel da leen di doy soo leen waxee rek dañuy appliquer loolu parce que ñoom dañuy foog ni yow loolu moom moo la téye wala loolu moom mooy sa secret donc dañ lay dool yoo donc kooku bu ñëwee dox ay kilomètres ñëw ba ci yow da nga koy déglu boo dégloo pare nga wax ko conseillé ko te yow li nga koy wax fekk nga koy jëfee loolu kese la. ñu ñëw ci promo bi Sénégalais yi nee nañ dafa promo mais da ngay maye Tutu dafa bëgg képp koo xamante ne yaa ngi taajal sa jëkkër amaat ci tabaski ji nga liis ba man de Sofia sama jabar ñam na ci te bu ma la wanee ay photom duma ko laal te bés bu ma la ko wanee di nga xam ni am nga loo def ci moom te loolu dañ la koy bàyyi ak yàlla kii wax na ko léegi nit mënul baax ba romb baax dañ lay ñaanal yàlla yow li soxol yaa ko xam yàlla na la ko borom bi defaral mais gars yi nee nañu defoo promo mais maye la tudd Tutu li mu liggéey ci ay at mu ñëw ne dama koy bokk ak sama ay am di jàmm ñi may seetaan TikTok ñi ma bëgg te yàlla tax ma def promo bi jàppale leen. waaw parce que ñoom ñoo ma génn ci néeg man ci néeg laa nekkoon di jaay pare dem ci boutique bu ndaw Ouest-Foire foos yi di ma fa fekk foofu garage la woon daa amoon ay foos soo toogee nii odeur bi day génn dañuy cuuraay 24 heures sur 24 mais amuñu woon choix ñu pare dem parcelle dafa dund ay métti parce que location dafa métti parfois nga gis ku naqari deret luye la këram wala luye la place am lay teg lu métti parce que moom moo ko di la indil ay problème ay coow mais yàlla ne la muñal rek te boo muñee moom day ñëw ndax moom mu ngi gis moo ñu sàq waaye mu ngi gis lépp bu nekkee boo nekkee jàmm bi ba pare moom mu lay teg ay nattu ngay muñ di xool mu di kii donc dara triche amu fi loolu la léegi yow boo ñooñu bu fekkee dañ laa yàgg a gëm nga nekk ci néeg ñu lay gëm nga nekk ci place ñu lay gëm nga nekk ci showroom ñu lay gëm ba tey nga nekk si building xam nga la nga defee ak ñoom di jënd produit di leen jaay li nga def si sa bénéfice nga xaaj ko bokk ko ak ñoom loo am jëndee ko cadeau man produit bu may jënd cosmétique bu mu mën di doon damay jënd sama cosmétique ba mu doy sama conteneur cadeau laa koy continuer parce que bëgg naa saa yu ma lay jaay ma bëggal la wan la jaay naa la mais lii yaa ko moom kontaan naa ci yow parce que amatuma lu may prouver nit dund na ba dee pantere sax mënu ko am yow nga dund ba say client ñoo la indi fi nga nekk waa da nga leen koy delloo loolu moom moo tax man ma delloowaat leen cër bi bu ma leen di jaay dama leen di jox cadeau désormais American Shop gaam buñ la jaay produit buñ la jaay dañ lay may cadeau wan ne la lii nga jënd waaye man maa la may lii pour remercier la pour delloo la jukkal
loolu la ñuy doxalee jamono jii. muy lu am solo Amath avant ñoo dugg ci actualité mënta ñàkk xam nga ñun moom dañuy xuus rek di jàll muy geste bu rafet wax na ko bu amee bénéfice da koy bëgg bokk ak ay soppeem ak ay am di jàmmam te loolu mooy doomu aadama en tout cas ñoo ngi lay encouragé ci loolu waaye mënta ñàkk ñu gis benn vidéo bu viral sa diggante ak Mame Ndiaye Savon ngay muy sa xarit sa doomu nday sa lépp nga jël sa doom nday la ko jox ko ñu koy lii Serigne Fallou mii sa Serigne Fallou la Sénégalais yi tamit am ñenn ñu gisee négatif jàpp ni da nga jël xale bi rek ne ko may naa la ko mais tey yenn communication yi bu ngeen koy def yéen ñi nga xamante ne ay célébrité ngeen yenn réaction yi naka la leen di def en tant que en personne. man de defuma dara man réaction moom aw ma ci réaction maa ngi ni xëy di promo man di kap di ree man ak ki ma ko sekkal la moom bu bëggee man ma bëgg li ci des man amul solo parce que nit ku nekk yaa am say bët yor sa xel di xalaat ku nekk ni nga bëgg a xalaatee te chacun est libre de penser comme il veut du ma ko tere kenn comme man ni ma libre dem ba ci maam ni ko sama doom la maa ko jur waaye yow laa ko ndeyale yow laa ko may am naa ci droit man li ma yor ci ay doomu jàmbur xam nga nu mu toll man ay doomu jàmbur rek laa yor building bi nga gis nii troisième étage boo fa demee ay chambre la ay doomu jàmbur ñoo koy kër di fa fanaan di fi aña di fi reer di fi ndékkee weekend la ñuy dem seen kër de temps en temps assistante yi ma yor yëpp samay doom laa leen jàppee wu ma leen ay assistante moo tax ma mën a nekk ak ñoom 5 ans 6 ans Nabou caissière bee 6 ans la nekk ak man Kumba 6 ans la nekk ak man ñoom na koy xale yi ñëpp ku nekk ñi 5 ans ñi 4 ans kenn du dem parce que bu ñu ñëwee dama leen téye comme samay doom responsabiliser leen seeni copain dama koy lijjanti seeni téléphone dama koy lijjanti seen solu seen lekk seen naan duma bàyyi dara boo yëgee 5e étage di nga fa fekk waañ bu toll ni jàmm dañ leen di toggal añ su leen neexee boo leen paree ngeen yéeg foofu maa leen ko permettre fii amuñu luñ fiy nëbb waañ bu toll ni jàmm dañ leen di wàccal ceeb diwleen di leen jox ñuy lekk di leen naan di ñaan responsabiliser nag nekkul ni lii nit ki yaa ngi ko jox mu lekk wala yaa ngi ko jox mu naan wala yaa ngi ko jox mu sol mais ba ci comportement déggoo man la seeni téléphone dama leen di conseiller ci seeni copain yoruma benn xale ba jamono ji macha allah 6 ans ci ren mu ñëw ne ma tuuti damaa nekk en état taxawaalu tuuti damaa def naa nga amul ñoom ñëpp a ngi toog épingle seeni cër rek la toog di xaar donc man y a pas plus responsable que moi man ci ni ma gisee ci sama xel mais nit ñi ku nekk libre nga pour xalaat te noonu la neexee parce que man dama ne Mame Ndiaye sama nawle la ñu tolloo génération di jaayandoo diw bokk même game ñu nekk fan réseaux sociaux compliqué ñii di jote ñii di juboo ñii di ànd ñii di bàyyante waaye moom ñoo bokk li ñuy liggéey bokk Sëriñ Fallou macha allah bokk ay gis-gis yu bari parce que moom sama xarit la yaa ngi dégg demalante dikkalante Mame Ndiaye musuma am programme te taxawu ci te dafay yow yaa fa nekkoon sama ngénte bii mujj bii Mame Ndiaye ban heure la ñëw 4 heures fa la nekk ba xaaju guddi mu doog a dem ñibbi te Mame Ndiaye ay minutam ay millions la day liggéey day taal laay bam liggéey bu ko bàyyee ngir man def ko 2 à 3 fois Sëñ Fallou xewle may ngénte Sëñ Fallou mu indi 2 3 valises ba léegi yére yi doo rakk Sëñ Fallou mi ngi koy sol pañe mu indi paan mu indi lu ne mu indi couche waaye yow kooku noonu boo ko waxalul lu baax defaloo ko moom lu baax àndoo ak moom lan ngay def damay ànd ak moom surtout maa ko yaramam sutante mu nekk nit ku baax di ñu may force tey ku sañ a live taal benn sa live 1 heure de temps 2 heures de temps di wax ah c'est grâce à elle nañ ko sante mu may ñu fit ñun jaaykat bi bu njëkkoon da ngay nekk si sa ruq di liibal comme ni mu koy waxee ku nekk naan c'est-à-dire sama diplôme sama lii moom mu ñëw nit écarté leen wax leen lu leen neex ku nekk di kalachante ñëpp di jaay nag sant yàlla ñëpp a ngi jaay ndax boo gisee fii rang bi ni mu toll nii 8 heures ba léegi boo demee place am ma ngay toj nga dem ci keneen ak keneen ma ngay toj kon ñëpp a ngi jaay ku ne sa wërsëg ngay jël waaye nag war nañoo wane ay exemple yu rafet war nañoo joxante ay cër doomu Mame Ndiaye war naa mën a takk sama doom war naa dem sëy doomu Mame Ndiaye sama doom war naa sëy doomu Mama Avirguère war naa mën a takk sama doom ñu koy defee noonu mu rafet ñu ne ñii dañoo bokkoon génération tey seen doomi nangam tey seen doomi nangam ndax ñun suñu mag yeeg suñu rakk yi ñu bokkal ndey ak baay wala suñu yaay bokk nañoo ñoom ba pare loolu dara dootu ko dindi ñun li ñuy def pour rafetal rek la rafetal relation wan xale yi ay exemple wan xale yi nga xam ne ñoo ne ci game bi di ñëw ni ay exemple loolu kese la voilà mi ngi noonu daal loolu laa ci am lu may wax mais lu may xalaatee tamit am pi mais ñenn ñi am na ñu fi dugg sànq ñu ne loolu da leen bëggal geste bi da leen a neex am nañ waa ñu baax ñi rek ñu baax ñi rek te ñu mën wax bëri na mais am na li ma la wax rek nit ki chacun est libre waaw di xalaat lu ko neexee di wax nu ko neexee ñun tamit ñoo ne ci réseau yi
boo jiitoo moom faa nga dégg sa ndong lu gàtt li ñoo ne ci réseau yi nag exposé suñu vie donc ñoom tamit faa ñu ciy wax comme tey promo bi ngay gis nii xale yi ñu bëree ko partagé surtout asu day promo ñii di la defal ñii di la daggal xale yaa ngi ci live yi di dagg xale yaa ngi ci réseau yi di dagg yu baax yi di ko dugal donc ñoom la tamit am ñenoon ñoo xam te ne am nañu libre def leen neex mais ñi ci kontaan bëri na te moom kontaan na moom ñu ma ko sékkal man kontaan na sama jëkkër kontaan na sama yaay kontaan na yaayam kontaan na ñu bëri kontaan nañ léegi mënul ñàkk ñu met tamit am na ci dara. mais promo bi ba kañ la. promo ba tabaski la mais ga am 10 000 man de temps en temps dama koy def. yow da ngaa moye kay. non damay ut lii non lii benn jour laa koy def de temps en temps nii rek defoon naa ko le 22 defaat ko tey le 4 mais buñ paree dañuy continuer yeneen gaam yeeg yooyu mais yu 10 000 yi damay jékki-jékki rek suux rek def ko nii rek vite fait béggalante kafal fooree après ma rocceekuwaat bàyyiwaat yeneen gaam yi continuer xale yi jënd mais dañuy continuer def ay promo di def ay réduction di may ay cadeau ba tabaski jot mais teewul comme ni mu demee nii chaque jour lay demee nii des fois rek nga woo ñëpp ni leen kaay la ñu béggalante kaf fooree jaayante affaire yooyu noonu mais après dañuy delluwaat à l'état initial. man damaa gis koo xamante ne daa amoon ay réew bu daan sol ay zip day am problème surtout réglé nga problème mu Sénégal yëpp. man réew bouton tache yaa ngi may dégg waga yaa ngi may dégg moo wax loo waaye koro bët man damaa gis lu waaye am non moom kay moom résultat yaa ngi xale bii rek bu leen koo jël waaye xam naa ne kontaan moo tax mu taxaw fii kii ba muy ñëw ba képp la fois passé kanamam gi nii la defoon bëri ay bouton tache mu ngi nii taxaw mu ne ma tuuti damaa kontaan moo tax mu taxaw nii di ma xaar ba pare interview bi pare man ak moom ñu waxtaan mag ñi xale yi am na mag maire boo xam te ne nii maire bee chaque jour mi ngi fi ana maire bi est-ce que nekkul nii chaque jour mi ngi fi saa yu way promo suma promo la yëpp Maman Aïssa doy na exemple gis ngeen ko ni mu meloon jamono yee paase Maman Aïssa du diwu maa koy insister saa yu ñëw ma ko Maman Aïssa dimbali ma diwu delloo nga ko ay 18 ans. waaw mais maa koy wax Maman Aïssa dimbali ma sénégalais dañ naan jox li ma li jox Maman Aïssa diw mu ne asu naa diwu man dama koy mujjee ndax ne ko Maman Aïssa boo diwul doo bokk si promo bi doo bokk si vidéo yi xam nga doo bëgg vidéo mu daw dem diwu ñaari fan ñëwaat mel nu ko neex muy ku baax tamit mo soy maa ngi koy remercier de passage di ko ñaanal mu dund ba fekkee njariñu xale yi sax laay ndax man sama njariñ moom incha allah dina ko fekkee dañoo koy bokk ñaan yàlla mu dund ba ma ko yóbbu màkk di ko nganal si digg Sénégal gii di ko ñaanal yàlla mu dund ba sëñ Fallou ba meeri jaal nga xam te ne ay sët la leen jàppe ñoom ñu dem ba teral ko yàlla mën na ko yàlla na ko yàlla def anana bi waaw moom lépp moom mi ngi fi di baax rek lépp moom la mooy gën gi mbindee billaay wallaay mi ngi fi di baax rek sama jëkkër ju baax ji léegi la fi woote moo tax ñu bind ñu wallaay léegi la fi woote mayee fi ay gaam yu bari ni ma mayal client yi gaam yamul ci jàppale yamul ci chargé conteneur yi yamul ci di jënd billet yi yamul ci di teg loxo xam nga ne lii mënu ma ko lii kuñ jàppale wut no ay mëne damay bañ a yàq émission bi waaw mais li mu la defal dafa rëy li ma defal kay sama xarit mënu ma ko koo fay xanaa toog sëyal ko rek sëyal ko njabootam gii mu yàlla booleel ada moom nag daa ñëw yokk ci dool li ñeex daa ñëw fekk mu may kalang-kalang di jooy rek chaque jour ñu may ñeexay kersaak ci waa location jàmbur yeeg ndox mi daa génn nag lii daa lii may muñ rek mu ne ma lépp day jeex lii moo am idée bi moo ma gungee seen kër moo nekk fii 3e maison mooy kër ñoom nabi fii la yaroo quartier bi fii nii kër gi ma nekk ni fii la yaroo 3e maison mooy seen kër da daan fosi fii da daan kapsi fii donc lii yëpp tey du hasard dara du fi hasard waaw nit ñi daal booy ànd ak nit àndal ak moom ci sincérité xoolal ki la bëgg balaa ngay xool yow ki nga bëgg nit ki moom bu la bëggee rek da la yërëm te bu la yërëmee da ngeen ni mën a def waaw loolu leen laaj rek mu nooy maa ngi ko ñaanal sama waa ji moom it mu dund ba sëñ Fall di ko yóbbu ma ka tera jërëjëf tudd kontaan naa waxloo ngeen moo mar acca mi ngi noonu jërë ngeen jëf ñëpp ñi nga xamante ne ñoo ñu bàyyi xel di ñu seetaan ñi nga am mbégte ak contentement comme ni ñu koy defee saa su ne nag tey nag ñoo ngi fii nga xamante ne moo di boutique Tutu Asu mu nekk ci promo tabaski bi le 4 ak le 5 gis nga ko noonu borom buy bi Gambia people borom buy bi lay sinap noonu borom buy bi dangaa ba billaay yaa baax tutu barke Serigne Touba Mbàkke laa la giñal nan la bàyyi xel billaay nan la bàyyi xel li may wax man xam naa ko barke Serigne Touba Mbàkke li may wax man xam naa ko bu baax xoolal ab muuma ngi mu fat ci biir këram
muuma bi feebar bay bëgg a dee mu génne ay millions faj ko ba pare embauché ko muuma bi xeex ak nit ñi di saaga nit ñi tutu aj ko ca kaw kee baax. TikTok la ma gisee mu ne ma Mati ñëwal nga jaay buy boobu building bi pareegul xam nga bu ko neexoon tey ji du ma woo waaye dafa baax dafa gore te man lu ma nekk ci moom mooy yaru dafa yaru tutu asumi dafa yaru alal neex na loolu de waaye nit ki wax ko loo xamante ne jigóom bi la tutu asu dafa gore dafa yaru mun na maa gisee ci mbedd bi mu bàyyi ma ci mbedd ba waaye def ko de waaye daf maa woo bu woo jotee daf maa woo mun a building bi pareegul ñëw di ma chiffré chaque jour bu yàlla sànkee sama si yow moo koy jënd ba mu jeex moo jox ko éléments yi ba mu jeex billaay wallaay tale yàlla lañ koy bàyyi yéen na ko yàlla suñu borom fay lu mu bëgg ñun xamuñu ko de yéen na ko yàlla suñu borom defar ko ci barke Seydina Muhammad yàlla rek lañ koy bàyyal. yow foo jóge Gambie Gambie nga jóge Gambie laa yaroo waaye fii laa juddoo sama yaay fii la juddoo sama papa fii la juddoo man dem yaroo Gambie ñëw fii di daan samay doole rek mu ñëw gis ma ci loolu rek jàpp ci combat bi moo nekk jàppale waaye sama waa ji yow bu la neexoon nga mel leneen bu la neexee bil di taxaw nga fuy nga bee waaye defoo ko yow da ngaa baax sama waa ji. yeex a daanu bi damay insister à chaque fois ci góor ñi nga xam ne dañuy gaaw a daanu yeex a daanu bi séréer bi daf maa woo ni ma Sacha insister ci yeex a daanu bi ndax bi ma jëlee sa sunguf sëy naa 40 minutes 16h laa commencé di sëy ak sama jabar 16h ba 22h mënumaa daanu ndax sunguf si nee naa la sunguf si boo ne ko jàkk xam ne lii dafa efficace nee naa la néew kàttan ngóor a kese moo ko tax a jóg yokkul leneen am naa nag boo xam ne day yokk màndiwu góor mais bii ngóor a kese moo ko da jox tax a jóg sëy 30 minutes 40